Islam. Assalamualaikum. Bu nak ron tay bu na joy war ki moy may pa bi ko me pa bi la jantal sa visitation ne pa burku la ko la de njabo ci keur bu xana la ah bon ni ci fecen ni ka jaka wu bosi penuy almeria ba ñang ko jawla tupak njabo ci na rapport na njako ci ma njako tumi mu ci ma njako dakar ba ñago senegal mu jom ci ma njako tum ron tay ñu bokku na di senegal ni me ci guinea bissau ñu mo me dakar senegal ci tiak ni ah ba ñow ba ñako bëne di sénégal hãn ñaan ñow ba ñako bëne di sénégal ba ñako bëne di guinée bissau am ñom ci ba ñako sénégal ak am ñu ñu tay wi méti wi hãn mu wéni méwun ndogo asinun ndogo ci wé ci woy ñi ma ci séw asin woy ñi yaka tup ak ñago ñi ngal wé ci wé ma ñako di ka tonji ma ñako nté nga ci jakk dañ dem ci tufa wi mina rapport ma ñap lenci fene li almeria ba fing ba ñam baaka ba ceppandiou kala boss am fingu police tool tuka beti ondali ondali ñentoy aji wé ñima jow ma ngal bi tecc ndi uru ñete bandim ngal bu fing ni ko taw ndi hein ondali lenci lenci ci bi ki kuri undo ngi ko tonji woyu ke fing ba ñaa jeew peneru kala bus a fing ba ñaam bakkar am kuri li ko tonji undali ba jeew me ko ba ñaku jeew cecc bi ceccu reeb me ko mo ju ñani me cecc te wu nuul ne ci bani bo fa ñani me a tu ceccu la bani ana cecc bo fa ñani me a cecc te wu nuul ne ci bani ci mu furu furu te mu feccuru fing ji di ko tonji undali ñali ñi di ko woto de mepp ciatu rew ñali me ciatu me nuul la ci bani wi kare wa ci ing mu ciupul wi